la jamaa dina fekk si jamaa. Wallaay ndeysaan. Te bu jamaa ñëwee mooy gën a neex jamaa. Jamaa bi daal moo ko ñëw. Amiin yàlla bi daal amiin. Amiin. Bind bu ko sàcc rek. Yow. Billaay yàlla dina fente. Ma wax ko ci faransé. Merci beaucoup Diaga. Yaay boo yal na la yàlla defal jàmm ci barki Seydina Mohamed.